أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaare ñu ngi leen di jaajëfal bu baax rawatina dikkaat nañ tan ak yéen ci seen émission yi nga xam ne am solo te ñu koy defee ci àll bi li ci tax mu neex ak li tax ab sëriñ war a xintewoo àll bi tey ñëw ci àll bi sëriñ bi nga xamante ne dafa nekk ci àll bi résultat daf koy yomb te lépp lu mu bëgg a liggéey day dem rek dagg garab gi def li muy def liggéey ko ci bis bi. te ku nekk xam nañ ne la gën li nga xam léegi olof ñaay wax naan comme ça séddale ca ku duy njëkk ya li nga dagg léegi faj ci aajo léegi moo gën a yóbbu boo bëggee li ñuy wax ay joni dem ci àll bi def li ngay def léegi jox ko nit mu jëfandikoo ko léegi ci tàng-tàng bi mu am résultat loolu lu ko gën a baax lu ko gën a kii amut waaye nekk ci taax yi di dem ci jënd ci garab yeeg ci kenn xamul yooyu mën na am résultat mën na bañ a am résultat. su ko defee ñu dikkee yéen tey nag ci ay paxi wel njëriñ li ci nekk bu ma ko doon jéem a wax fii laay fanaan doy na ci wel am na njëriñ marché Ocass ca Touba boo fa demee wax nañ ne fi marché Ocass nekk nii dëkkuwaayu wel la woon boo demee Dakar marché HLM wax nañ ne dëkkuwaayu wel la woon te ñaar yooyu rek mandarga la ci wel mën naa jox nit doyo boobu mag a mag wel mën naa defal nit bayre bu bari lool macha allah mën naa indi nit xaalis bari lool ndax tam fi ma toog nii juróom-ñaari pax wel fi nekk da nga gis ne nii benn nii ci sama ginnaaw ñaar ñett ñeent juróom-benn juróom-ñaar juróom-ñaari pax wel yii ku suñ borom dimbali ba nga ñëw fenn fu ne nga tibb ca suuf sa boole koog suufu xorondom am na noo koy liggéeyee. waxuma la sax xaalis beeg nit ñeeg yooyu di ñëw ci waaye képp koo am sax dootu demati képp ku la xas dikkal sa nit lay doon ba ilaa yawmi diin bépp client boo am client boobu dootoo ko ñàkk mukk te dafay baax di ñëw ci yow di la indil njariñ di la indil ay yokkute goo xamante doo xam lan la ba tey nit ñi nga xam ne dañoo ñàkk kaaraange ba nga xamante ne dañ leen di liggéey ak yooyu boo bàyyee ba bisub alxames nga wut dagg ndawal nu mu toll baax na nga ñëw dugal sa loxo ci paxi wel wi fu sa loxo yem rek ñëw dugal sa loxo comme nii sa paxi wel yi fu sa loxo yem baax na nga teg fa dagg ndawal ba tibb ci suuf si ñëw suuf soo soo ñëwee boo ko sangoowee diir bi bu sa loxo duggee ba ci biir nu mu toll nit kooku la liggéey ay fanam noonu lay toll fu mu toll rek pax mi boo demee ba sës noonu lay toll boo ko tegoon ci bunt bi tamit ay fanam noonu lay toll ku la liggéey la yàqu wel daal bëri na njariñ lool moo tax fi doon nii bëccëg doo gis wel mukk génn wala wel woo gis mu génn bëccëg mën na ngaa wax ne wel wi dafa dof wala mu kii wala waaye bëccëg moom mënoo fexe ba gis wel génn te wel ñoom fi ñu dëkk ab dëkk lay doon ci ñoom dañuy mën a gas lool sax ba ca biir ñu dajee fa te wel dañoo am it am lépp ci seen biir kon daal loolu leen indi loon tey ci wel jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu